ku ne xam ne ni yàlla daa bind te yemalewul am na ñu matal am ñu matlewul waaye ba mottali amee ba léegi kenn sonnatul buur kattan di produit 100% naturel sans effet secondaire ñu defare ko li nga xamante ni moo di petit cola bisaab ak jinjeer ñoo ngi jàppale leen ci seen wàllu kattan ak seen wàllu wërgu-yaram bu nekk jarna fi nguur ak keng ba ci kikirikiij waaye bii mooy seen buur di buur kattan ballonnement moo ci mën constipation faiblesse sexuelle diabète sinusite éjaculation précoce di joxe appétit sexuel teg ci itam day raxas sa biir ba mu set wecc. waaw mu ngi noonu ku ci soxla foo nekk ci Sénégal rek mën nga woote ci numéro yi may waaj a joxe muy 77 240 97 97 77 240 97 97 mbaa nga woote ci numéro bii di 76 596 87 44 76 596 87 44 mbir maa ngi noonu muy buur kattan mbir mi mu ngi noonu ci Sénégal yéen ñi ko soxla woon dem leen woote ci numéro yooyu pour mën ci jot buur kattan ñëw na lu am solo ngi noonu comme ni ngeen ko déggee ci annonce bi gaaw leen gaaw woote ci numéro yi ma jox. Coucou, hello mes gars, mes amis, c'est Rita Paradis Massaï Balago Faramaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu people TV ci ay chroniqueur Rita comme nu mu koy defee saa su ne tey nag may wax ci deuxième vague bi nga xamante ne rek fa la ñu bëgg a yóbbuwaat ndax nee naa Sénégal dafa metti pauvreté bi bëri buñ ñu nee rek toog leen bu leen liggéey loolu dina metti xaw ma nag ndax dafa war a amaat wala parce que maa ngi koy dégg rek ñu koy wax waaye xam naa ne Macky Sall moom du ko def ndax xam naa ne yërëm na nit ñi te gis na coono yi ñuy daj ku ci nekk da ngay liggéey di ko lekk par jour kon buñ la waxee demal nga toog sa kër nga war a dem liggéey ñu ne la toogal sa kër bul liggéey ndax ab feebar boo xamante ne kenn indiwu ko fi pour xam kañ lay dem dina xaw a metti lool ci sénégalais yi ndax ñun dëkku pauvreté la ñu nekk te ñu ngi nii nekk ci tabaski boo xamante ne ni jeexagul xar yi nekk fi ku nekk bëgg a jënd xar daal di passé tabaski ak sa njaboot ñu daal di bëgg a wax nit ñi rek nañu confiné waat loolu dafay daal di xaw a metti ma di ko ñaan di ko wax ne bu fekkee yaa ngi may dégg sàllangaari lam tooro buur géde sama jaam boobu bu fekkee yaa ngi may dégg nga bàyyi nit ñi ñu dem liggéey ndax Sénégal pauvreté bi daf fi bëri te lii ñu buñ ko naree def buñ ko fi defee dinay yokk ñi nga xamante ne dañuy jaay seen bopp yokk góor jigéen yi ñuy wax yokk pédophilie yokk leneen ak leneen parce que nit boo toogee amoo loo lekk doo dem di yey ay xeer am na ñoo xam ne bu ñu amul lu ñu lekk dana leen jaral ñu dem jaay seen ngor def naka sutul noonu nañu bàyyi nit ñi ñu dem liggéeyi loolu laa gis de nañ bàyyi nit ñi ñu dem liggéeyi am lu ñuy suturloo ak seen njaboot dëkk bi dafa metti dëkk mënul metti àllub neen pauvreté bëri nga naan nit ñi nañu confiné waat ak dugg na fii génn na fii ñun ak France duñu benn bokkuñu France am nañu ay moyens ñun amuñu ay moyens dañoo pauvre ñun ba ñu juddoo ba tey dañoo pauvre nañ ñu dimbali ngir yàlla bàyyi nit ñi ñu dem liggéeyi bañ ñu confiné waat sol masque yi yor gel yi laa ci gis ku nekk respecté sa ay mesures barrières fooy génn yóbbaaleel sa masque takk booy liggéey yóbbaale sa masque takk yor sa gel buñ fi defee beneen deuxième vague dëkk bi dina gën a metti te dinañ fi gis lu gën a pur li ñuy gis tey nag sama vidéo ci loolu la doon wax I love you so much thank you. ku ne xam ne ni yàlla daa bind te yemalewul am na ñu matal am ñu matlewul waaye ba mottali amee ba léegi kenn sonnatul buur kattan di produit 100% naturel sans effet secondaire ñu defare ko li nga xamante ni moo di petit cola bisaab ak jinjeer ñoo ngi jàppale leen ci seen wàllu kattan ak seen wàllu wërgu-yaram bu nekk jarna fi nguur ak keng ba ci kikirikiij waaye bii mooy seen buur di buur kattan ballonnement moo ci mën constipation faiblesse sexuelle diabète sinusite éjaculation précoce di joxe appétit sexuel teg ci itam day raxas sa biir ba mu set wecc. waaw mu ngi noonu ku ci soxla foo nekk ci Sénégal rek mën nga woote ci numéro yi may waaj a joxe muy 77 240 97 97 77 240 97 97 mbaa nga woote ci numéro bii di 76 596 87 44 76 596 87 44 mbir maa ngi noonu muy buur kattan mbir mi mu ngi noonu ci Sénégal yéen ñi ko soxla woon dem leen woote ci numéro